te sunu Sénégal entre autres donc voilà. Bon Mamadou Sène Kelogan vous présente. salaamaaleykum maa ngi nuyu fi teew ñëpp ñu ngi sama mbokk journaliste yi ku bëgg maa ngi nuyu bu baax a baax di la ñaanal sa baat bi gën a wér bu baax a baax incha allah rabi ba lépp loo xam ne yaa ngi doon bégloo Sénégal yi depuis muy avant di judd ba léegi ba tey fekk ngay woy nga mun di continuer comme ni ko waxee sa woy damay woy ba sàngoo suuf yàlla na yéex alors sama première question mooy wax nga léegi sëñ bi wax nee nga ba nga nekkee extérieur yaa ngi doon suivre bu baax a baax Sénégal te bu ñu waxee Sénégal wax nga ba c'est musique dëkk teg mooy musique sénégalaise alors tey jii est-ce que temps bi nga toog musique sénégalaise noo ko gisee est-ce que maanaam avancement bu mënoo am est-ce que am na ko dëgg-dëgg est-ce que nouvelle génération bu yaakaar ni peut-être mën nañ téye flambeau bi est-ce que ñoom si bu baax a baax merci beaucoup. Mamadou Sène Wassare TV. jërëjëf Mamadou Sène Wassare TV. Wassare TV. wasaare kon ngeen wasaare kàddu gi bu baax merci beaucoup Mamadou de Wassare TV. waaw musique sénégalaise moom am na ay progression yu bëri ndax à distance xam nga su fekkente ni nii da nga nekk retraite ak retraite bu mën a doon da ngay gën a am une visibilité ci li xew ndax da ngay gën a am temps même bu fekkente ni sama temps moom vraiment daaw ma ko consacré ci ay futilité ndax sama temps daan na ko consacré ci yu am solo yoo xam ne xëy na dinañ ci waxtaan mais tax na nag ma gën a suivre li nga xam ne nii daaw ma am temps bu baax toog di ko seetaan ba tax na it ma gis ci lu bëri ci musique sénégalaise gis naa ci ay ndaw muy góor ak jigéen yoo xamante ni yu am talent lañu ku leen encadré rek dinañu dem yu xarañ lañu ci seen métier xëy na encadrement lañ leen war a gën a dolli ak it ñu gën a liggéey ndax musique liggéey la musique du fo musique fo la mais métier la quoi c'est une industrie c'est un travail c'est un métier comme ni ngay jëlee sa saak nga ne damay dem liggéeyi man en tout cas man loolu laa xam ci musique te métier boobu laa ci xam mag ñi ñu fi fekkit vraiment ñu am ci benn aura bi loolu lañ ci yàgg a def mais am na ay talent ci gàttal ndax gis nga fekk naa fi ay xale yu am ay voix tout à l'heure voilà ku mel ni Leïcha Aïcha tout ça vraiment ay xale yu am talent lañu encadrement moo defee Afrique parce que Afrique malheureusement bokkul ak Europe nga xam ne bu ñu gisee talent ci xale dañ koy yóbbu mu dem jàngi musique mooy waajur yi wala encadrement bi investir jàngal ko musique jàngal ko solfège jàngal ko nu ñuy liyee préparer ko malheureusement xëy na amuñu moyen yi mais defe naa ku leen encadré dinañu dem mais de manière générale je pense que la musique sénégalaise progresse, a bien progressé, il y a de nouvelles sonorités, il y a de nouveaux rythmes, c'est très bien. Je félicite et encourage les artistes. Au niveau international dañuy gis ne la plupart Sénégalais yi dañuy jël maanaam ay yeneen artistes yoo xam ne ñoom niveau international te defuñu ñoom ay diw te maanaam lu ñuy wuti si yeneen dëkk yi am nañ ko parce que mënuñu wax niveau international te tuddoo suñu Pape Youssou Ndour mënoon wax niveau international te tudd yow donc est-ce que maanaam ce retour est-ce que pare ngeen pour may tamit xale yi loxo mooy nouvelle génération bu fi nekk yu su mel ni Wally Ballago Seck Sidi Diop Pape Diouf et cetera may leen dafa ñoom ay duo pour au niveau international musique sénégalaise mën a jëm si kanam. mais bien sûr loolu mooy musique échange la musique du individualisme quoi du individualité yow kenn musique échange la effectivement je pense que loolu dina ci am solo te defe naa ne taxawaay boobu man yàgg naa ko taxaw ñi nga fi tudd ci ay artistes yàgg nañ ko taxaw mais man artiste moo sollicité vraiment ma gis genre musical bi neex ma et puis esprit bi aussi pourquoi pas ñu def duo parce que loolu lu am solo la aussi artistes yi aussi bu ñuy dem di def duo ak ñu nekk ci biti loolu lu am solo la parce que musique aussi mix la mixage la quoi il faut faire la promotion de la mixité dans la musique des échanges pluriculturels des échanges entre les pays c'est très très important parce que mooy tax ñu nekk ci dëkk boobu xam la yow mi nekk ci sa dëkk artiste boobu ñu xam ko et puis ngeen def échange loolu mooy musique aussi et
puis à la variété de sonorités. C'est bon. Vous êtes satisfait. Donc Sira Touré de Radio Chine International. ginnaaw bi ñu nuyoo ñu fi nekk ñëpp ñu ngi lay sant ci woote gi di la jaajëfal di la ñaanal ci suñu borom may la tawfeex ndaari la RTS après li nga defee recul yaa ngi koy wax ci 3 ans defaat bi jàngaat nga aussi amaat nga yeneen gis-gis ci àdduna par rapport ak musique mais comme suñu problème mooy par rapport su ma lay dégg est-ce que dafa am benn message boobu pare boo commencé à la nouvelle génération ndax bu ñu gisee ni léegi intelligence artificielle ñi gis digitalisation ñi gis yu bëri yi muy am ci àdduna te musique sénégalaise àggagu fa ndax amaguñ industrie te yéen bon yow particulièrement da nga nekk témoin de l'histoire entre 2 générations ci traditionnel ak modernité ndax sa message warut a gën a clair ci jëm ci la nouvelle génération ci créativité parce que ñi ngi naan musique sénégalaise ñu ngi progressé mais ci ban anam ndax héritage bi ñu bàyyi ci yow ndax yéen yéen a koy téye ak ñi nga bokkal génération. Alors, merci Ndari pour votre question. Mon message n'est pas codé. Peut-être qu'il faudrait que je le clarifie mieux pour vous. Mon message est que dans la vie, quel que soit ce qui vous arrive, il ne faut pas perdre votre temps à pleurer. Il vaut mieux utiliser le temps que vous mettez à pleurer, à profiter, à faire d'autres choses. Et c'est ce que j'ai fait. Et ces autres choses-là, c'était me perfectionner dans mon métier. Ce métier que j'aime tant, parce que toute ma vie, moi, je ne sais faire que chanter. Vous imaginez quelqu'un qui, dès l'âge de 7 ans, s'est mis à faire quelque chose, subitement, tu arrêtes. Si vous n'êtes pas fort mentalement et que vous n'avez pas de la foi, vous échapperez complètement. Et c'est la raison pour laquelle je me suis dit, je vais me perfectionner. Et le message aujourd'hui, c'est quoi? Le message à cette jeunesse, le message à ces artistes, le message à ces musiciens. C'est que Yango l'Ouest, ce n'est jamais trop tard d'apprendre, qu'on peut toujours apprendre, qu'on peut toujours se moderniser, qu'on peut toujours se développer, qu'on peut toujours se perfectionner et que la musique sénégalaise a besoin d'apprendre. Les artistes doivent davantage creuser, doivent davantage apprendre, doivent davantage écouter des musiques d'ailleurs, ne doivent pas seulement se limiter et se focaliser à ce qui se passe ici, parce que vous aurez du mal à l'exporter aussi. La musique sénégalaise peut être exportable si on a l'intelligence de le mixer et de l'associer à d'autres. Ce n'est pas pour rien récemment que les Américains ont invité Baaba Maal dans Black Panther. C'est une fierté. Voilà, quand on voit nos rythmes, nos sonorités, nos danses dans ce film, on se rend compte que l'Afrique est riche. Seulement, il faut savoir s'ouvrir. Et mon message, c'est l'enracinement, certes, mais l'ouverture, et surtout la persévérance et la patience d'apprendre. Merci. Merci beaucoup. Donc, avant de passer la parole à Elimane Ndao de France 24, je voudrais vous inviter tous à mettre